dal leen ak jàmm giita ngaas bi am si dëkk bi nag ci diggante Ousmane Sonko Aliou Sall nag ku ko waxuti dégg nga ko ubbil yéenekaay bi Les Échos loolee la xëy fësal nee na Aliou Sall ci biir yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko moo raw Hitler fuuf nga di ma gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi ko invité foofee ca plateau bu 2STV Aliou Sall naka lu mu fa yekkul Ousmane Sonko rek da koo fàtte nee na Ousmane Sonko naka nekk na nit koo xamante ni du mës a wax dëgg te à chaque fois rek li nga xamante ni si moo di ay bêtises rek lay wax si biir dëkk bi te wàllum violence tamit loolu rek lay prôné waaye moom si boppam nee na daal dina jàmmaarloo ak Ousmane Sonko defante ak moom ba mu saf sàpp mu la mu xamle moom Aliou Sall nee na Ousmane Sonko mi ab danger public dëgg la te dañ ko war a traité comme na mu mel ci biir yéenekaay ba tey Aliou Sall mooy àddu de nee na daal dafa gàccewu lool ba mu gisee Khalifa Sall ak Malick Gakou di ànd ak koo xamante ni si daanaka fitna rek lay yee Direct News naka diita ngaas boobee la xëyee naka ci diggante Ousmane Sonko ak Lat Diop Ousmane Sonko nag la mu xam moo di Lat Diop moomee nag koy wër sàcc naka ba romb ko bu yeboo nga xamante ni dootoo jàpp ab sàcc bu rëy a ngi noonu yaay kàddu Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi Direct News L'Évidence yéenekaay dikkaat nag ne ci Guédiawaye moom Ahmed Aïdara moo fa jiitu foofu kii daal Aliou Sall ngir rek a jotee ci bopp mairie ville bu Guédiawaye ci jamono jooje moom ma teral quotidien moom xëy dalal rek ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr la mu gis ci moom moo di ñi nga xamante ni ay commerçant lañ faree foofee ca Sandaga naka jàppale ñoom ñëpp naka Abdoulaye Diouf Sarr la ñu jox bopp ngir rek a teg ko ci mairie ville bu Ndakaaru source a moomee naka bataaxalu Abdoulaye Diouf Sarr naka ba mu jagleel rek waa Dakaaru naka moom la xëy fësal la mu xamle rek moom Abdoulaye Diouf Sarr ci bii nii kay nee na moom ànd na xel bu dal waaye itam xam na passé wu Ndakaaru nañu doon dundee origine ak culture am loolee tax naka mu fas yéene taxaw ba liggéey diwaanu Ndakaaru ba ñu séntu ko fa ñu ko doon séenee bu baax a baax lii quotidien ci moomee la des Abdoulaye Diouf Sarr ba mu duppee la force tranquille ndax ci biir yéenekaay bi nee na moo ngi jot bépp ku waaye naka mosta yëngu Abdoulaye Diouf Sarr moomee jaayam naka la daal dee topp di feu Mamadou Diop naka porte attendant bi nga xamante ni une majorité boobu buy rêvé rek pour conquérir Ndakaaru xibaar yooyu naka ñoo ngi ko mën a jàngee ci biir yéenekaay bi di lii quotidien di suliwaat ba tey naka kàddu Aliou Sall ya mu yëkk naka Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko mi moo raw Hitler fuuf l'exclusif yéenekaay ak Aïda Mbodj daal yoon di bayo naka moom la xëy dala moom naka moo ngay artu ci kanamu xalif général des mourides nee na daal jàmmaarloo ak Macky Sall munta ñàkk bu nekkul ci urne rek dana nekk ci mbedd mi ndax ci jamono ji moom ndax li ñu gis ci moom dalul xel Aïda Mbodj di xamle ci biir yéenekaay mi nee na Serigne Mountakha Mbacké waxoon na leen rek ñu préserver li nga xamante ni moo di la cohérence sociale waaye itam fexe rek boo bañ a wàcc yoon wi nga xamante ni moom la ñu teg woon tribune yéenekaay dikkaat naka ci xëccoo bi nga xamante ni si ñoo ngi koy xëccoo lu tolloo ko 557 poste maire naka ci diggante liggéeykat ak trompeur loolee la tribune yéenekaay xëy fësalee ndax ñu bëri naka jàpp nañ ne ay liggéeykat nañ daanu liggéey seenu gox waaye ña ca des moom ñu si bëri moom trompé jël alal waskan wi rek moo leen tax bëgg a falu ba tey ci élection locale yooyu ak réew mi quotidien Zahra Iyane Thiam naka moom nee na daal si jamono ji moom la mu gis rek moo di ndam ndax xel xalaatu naka mooy perte li nga xamante ni moo di élection yi foofee ca Sicap ndax ab pacte non agression naka daal dina koy signé ngir jafe-jafe bañ a am waaye itam bañ a indi benn ngalti ci élection yooyu le témoin quotidien xëy di témoigner nekk wàllum sécurité douane moom la mu jot a teg dëkk ci ay munitions de guerre naka bari na lool gannaaw ab patrouille boo xamante ni defoon na ko ci biir géej gi moom ma douanier yi moom jot nañoo teg loxo ab navire boo xamante ni si defoon na ay munitions de guerre yu baree bari yoo xamante ni ba ñu ko xaymaa toll na ci milliards ci suñuy koppar Walf Quotidien moom xëy dikkaat naka ci rentrée des cours et tribunaux des belles recommandations yoo xamante ni si dañ koo jeté à la poubelle noonee la ko yéenekaay bi xëy fasalee yéenekaay bi xëy fasal naka leneen ci wàllum tàggat yaram yéenekaay bi naka addu ci leneen te mooy wàllum tàggat yaram Sénégal tey ji la war a janook ak réewum Malawi ca coupe d'Afrique bay amee foofee ca Cameroun gagné rek ngir rassurer le jeu loolee naka la yéenekaay bi xëy fasal Aliou Cissé nee na je ne suis pas borné Abou Diallo ci biir yéenekaay bi nee na naka suñu défense moom si jamono ji pare na bu dëgër këkk naka Kalidou Bali face au défi physique et au rythme Kalidou Bali bi nga xamante ni dafa covidoon nag si jamono ji ñoo ngi koy xaarandi ba xam ndax dina easy physique am déet le quotidien gare au retour des flammes la ko duppee naka di dànkaafu naka jë nee na daal jeu décisif bu Aliou Cissé nag si jamono ji nag am na lu bari loo xamante ni si moo ngi leen di xaar ci coupe d'Afrique boobee ak match bi ñu war a amal niki tey ji ci ngoon CAN Sénégal Malawi naka Mendy naka la ñu duppee gardien du temple ubbil yéenekaay bi de bés bi le jour nee na Edouard Mendy moomee naka la FIFA ne wax moo dàq góol ci àdduna bi Aliou Cissé naka ci système 4-3-3 bi gannaaw bi nga xamante ni si ñi am yoon Covid-19 dikkaat na ngir rek xel mun a daal L'As quotidien ci gaynde yooyu desi nag ak seen double défi bu nga xamante ni moo ngi leen di xaar Sénégal Malawi naka ñu war a dóor ngir taxaw ci 8e de finale waaye itam war a mun a jël première place ci groupe B boobu nga xamante ni ca la ñu nekk 3e journée bi nga xamante ni Sénégal moom la war a dajeek Malawi niki tey ji l'observateur ca la dikkaat naka nee na les lions du Sénégal en opération Lance Flamme naka tey ji naka foofu rek la ñu war a mun a sànne seenu tàcc Edouard Mendy naka ci biir camp naka moo war a góolu niki tey ji gannaaw bi ko naa FIFA ne yaa dàq góol ci àdduna bi potentiel adversaire 8e de finale naka Sénégal loolee yéenekaay xëy na ko fësal suñu lamb yéenekaay xëy dalal naka Baboy naka Mbarodi bi naka la mu xëy xamle rek moo di fa mu taxaw naka ci ay kàddoom dëgg rek la ci am ndax Balla Gaye 2 mi ku naan dafa jeexal naka yow yaa ngi nax sa bopp waaye Balla Gaye mi waajagul a jëm ci jeexal la mu xamle naka ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ci arène nationale nee na arène nationale boobee munta dékku lamb joojee L'évidence yéenekaay dikkaat naka ci sëy yi nga xamante ni takk tey tas suba loolee naka la yéenekaay bi xëy fësal nee na
ñaari divorce yoo xamante ni si am na ñu gis ko fi Mbathio ak Amina Poté loolee nag nee na daal 1000 scandale daanaka lañ ci gis coow li bari jot na cee dudu takk tey tas suba ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg